أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. am na kilifa gu Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko masa wax ne ko, waxal loo bëgg ma defal la ko. mu ne ko, mel ni Ibra Faal. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko ne ko, loolu faat na, waxal leneen. Ibrahima Fall maa ko tànn, bu doon dund junne at du laal suuf. fa ma ko yóbbu bu doon yooru di ñëw junne at du laal suuf. mu ne ko, may ma topp ci moom. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko ne ko, defal naa la ko. siiw na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko fii ñuy jàng kaamil yi ci njaareem moo ko rëddal boppam ci tànkam. wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ne ko, sàkketal ma dig bi. ba mu noppee mu wax ko ne ko, dig bii dey moo gën ci àdduna, lu fi waay ñaan dajeeg moom. siiw na.